ناجيت ربي بشهر رمضان شهر الأمان والمنى والفيضان. bismillahi barke borom Tuubaa. bismillahi rahmaani rahiim. allahumma salli ala sayyidina muhammadin nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman. asalaamaaleykum mbokk yi ni teelu fi ci DKS fii suñu mbokkum taalib Abdoulaye Seck doomu xasida yi moo nit nuyu leen siyaar dina jox seen wàccuwaay fas yéene dikk ak yéen ci li nga xam ne mooy naafila bis mu mel ne tey la àllarba ñaar fukki fan ak benn ci weeru koor ñu toll ci guddi ñaar fukkeel ga ak ñaar kon mbokk yi guddi ñaar fukkeel ga ak ñaar ci weeru koor ku ci julli ñaari rakkaxa bu ci ne mu jàng ca faatixatu kitaab benn yoon, suratul laxle ñetti yoon, suratul qadri ñetti yoon, suratul ixlaas ñetti yoon, suratul falaxi ñetti yoon, suratul naas ñetti yoon. suratul laxle ñu ko xamul mooy sabihisma. mu ne ko def loolu yàlla dana ko tabaxal ci àjjana juróom-ñaar fukki dëkk yoo xam ne bu ci ne junniy ñenne danañ ca nekk, ñenne luñ ci nekk junniy néeg dana ca nekk yoo xam ne wurus ak xaalis lay doon. néeg bu ci nekk junniy lal dana ca nekk, lal bu ci nekk junniy soxna nekk ca. kon loolu mooy li nga xam mooy nganee la julli. kon ñu dikk ci li nga xam ne mooy salaatu bis bi. salaatu bis bi tey mooy allahumma salli ala sayyidina muhammadin nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim adada ma alimta wa zinata ma alimta wa mil'a ma alimta. mu ne kooku julli ku ko wax ñu jéggal ko. kon ñu tàggatoo ak yéen fi beneen yoon. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ناجيت ربي بشهر رمضان شهر الأمان والمنى والفيضان.